C'est Al Haïbou TV, la télé qui te pousse à réfléchir. Télé bi moo lay xalaat loo Al Haïbou TV. mbokki julli di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk daara Abdoulaye Guèye moo leen di nuyu di leen ziyaare ci subak àllarba ji di ñaan yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm nangul ñu suñu jàmm yàlla ñaan ko mu def ñu dëgg-dëgg jullit waaye yàlla ñu sàmmal suñu iman ba mu bañ a rëcc ba bu ñu demee ci moom mu kontaan. yóbbalu tey bi nag mbokk yi dama bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax jàngat ko ndax sagesse bu am doole la dafa wax ni man lam yashrab fi bahri tajriba yamut atshanan fi sahra'i alxayaati fal xayaatu madrasa ustaaduha alzaman wa durusuha altajarub. allahu akbar tey expérience la lay jàngal gis nga nit looy dugg ci àdduna bu yóbbu nga am ci expérience toujours damay wax ni même ñun lii ñu leen di defar sax fi ne jàpp leen ni yenn saa yi mën nañ ci defi njuumte de ngeen ñu koy baal di ci di ñu ko jéggal bu baax ndax wax dafa doy waar mën ngaa wax benn wax juuja fekk ni lii nga ci jublu mu jur mu indi leneen ci biir wax ci mooy léegi bu la dalee dalati la da ngay def ba am expérience boobu ci misaal rek dama ko jël ci man li may def ak yéen waaye niki noonu àdduna yépp it expérience la mun la nag képp koo xamante ni nag da nga yëg ni boo naanul ci géejug expérience géej la nee na boo ci naanul nee na di nga mujj ñàkk sa bakkan te fi nga koy ñàkkee yaa ngi koy ñàkkee ci désertu àdduna maanaam la vie te désert de la vie si ngay ñàkkee sa àdduna mu ni nag lu tax mu wax loolu mu ne nag fal xayaatu madrasa ustaaduha az-zaman wa durusuha at-tajarub nee na la vie est une école son professeur est le temps et ses leçons sont les expériences la wax mooy lan nee na àdduna dund gi ci boppam nee na loo ci gis ci dund gi nee na école la jàngalekat ba fa ne professeur ba fay joxe ay cours nee na mooy le temps nee na waaye leçon yam la fay jox toujours nag mooy expérience loolu la lay jàngal moo tax waxkat ba dafay wax ni ñetti xeeti xam-xam moo am bi nga sàkkul sa bopp jàng ba man ko ak bi nga xam ne yàllaa la koy yenkiwal may la ko ak bi nga xam ni expérience la te expérience dafa am solo nit expérience daf la war a jël gënal alal gënal la lépp boo fexee ba am expérience da lay dimbali bu baax a baax expérience nag mu nekk ci géeju expérience nga koy naane da nga koy naan nee na day weex man na xam nga géej sa dafa weex nekkul ndox moo xamante ne moom la ñu taamu pour naan waaye naan ba nga koy naan da nga cay amee expérience bu baax a baax bu ëllëgee doo mar bay ñàkk sa bakkan ci désertu àdduna mu jar a bàyyi xel wolof day faral di wax ni du xam ngañ gi yàgg suub la loolu ay wolof la su la ko wolof waxee mooy lii nga def du ne rek da nga ko xamoon déedéet mais da nga ci am expérience moo tax tey jii nga mën ko def nii mu jaar yoon kon mbokk yi nañu expérience jaral lu ne loo expérimenté nag ba am ko daf la war a jariñ ci ëllëg booy jógaat ak booy doxal nga mën ko xam bu baax xam fi ngay teg sa tànk xam ne ngay dérouler say mbir fekk ni dara mayu la ko lu dul expérience yàlla nañu suñu borom may expérience boobu ba fu ñuy teg suñu tànk ak lu ñuy def ak lu ñuy wax ñu mën ko xam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo émission bii di réinsertion sociale mbokk mi réinsertion sociale tey mu ngi waxtaanee thème bu doy waar tey ñu ngi waxtaanee li ñuy wax expérience nag baaxoon na ci ñaari anam expérience am expertise am li nga xamante ne ni moom mooy am ay mesures d'accompagnement ci sa expérience bi nga xamante ne ni moom nga amee tey nag sunu expérience c'est face à un monde terrorisé ay nit yoo xamante ne nii seen bopp seen àdduna daanaka dafa yàqu dafa jaxasoo tës na xaalis mbokk mi xaalis moomu tey bokk na ci li gën a am solo ci li ñuy waxtaanee tey bu ñu expérience ku nekk sa expérience daf la war a jëriñ lan nga dund ba sa expérience boobu noonu walla jëriñ su fekkee lu baax la su fekkee lu bon la tey ci biir loolu la ñuy dugg daal di koy
faram fàcce. umpalew leen ne jamono bi ñu nekk nii di dund kenn wóolootul kenn ndax expérience ba mu am ca la mu mës a dund li ñu naan ku ndóbin rey sa maam lépp loo séenati muy ñuul dangay daw. mbokk mi mu nekk nag mbir moo xamante ne nii mbir mu doy waar la mu mel ni rek ku nekk ci ñun expérience am li mu ko jàngal mooy moytu. les gars loin de là après Covid-19 bii nii ñun dafa am benn liggéey boo xamante ne nii war nañu ko def muy liggéey boo xamante ne nii bu ñu ko échecgee rek askan wi dinañu yàqule ci lu bare bari ni ma koy waxee toujours nous les communicateurs wala nous les porteurs de voix nous avons du plan sur la table. expérience ci li nga dund, expérience ci li nga gis, expérience ci li nga def, expérience ci li ñu la def. sa expérience nan nga koy gérer su fekkente ne ku nekk day daw moroomam, su fekkee sa expérience li nga dund daf la terroriser ba kenn wóolatul kenn, sa expérience boobu daf lay jural li nga xamante ne ni moom la ñuy wax ay ngaañ, daf la yóbbu ci li nga xamante ne ni moom la ñuy wax lu négatif loo xamante ne ni wax dëgg yàlla bañoon a jànge ci expérience boobu moo ëpp njëriñ fuuf la nga fa jànge. parce que expérience am ko baax na naam, waaye nag boo amee expérience ba pare yow nan ngay def pour sa expérience boobu noonu mën la jural ay njëriñ, parce que loolu moom mooy solo bi dëggantaan. ñu ci bari ci ñun ñu ngi tëju, ñu ci bari ci ñun ñu ngi moytu, ku nekk mu ngi moytu sa moroom, kenn wóolootul sa moroom ndax loo dund. nga dem ba olof yi di wax naan kuy rey say mbokk walla kuy rey say noon say mbokk ñooy njëkk a jeex. mu nekk baat boo xamante ne ni baat bu soxlaa ñu indi ci ay leeral ñi nga xamante ne ni dañu koy faral di jëfandikoo. mbokk mi bul génne sa bopp ci mbokk yooyu noonu, parce que bu ñu waxee kuy rey sa mbokk, kuy rey say noon say mbokk ñooy njëkk a jeex, ka koy wax mën na doon sa mbokk te kon du la ci génne. mbokk mi ab dëkk su fekkente ne ni dafay màgg, dafay laaj ay mesures d'accompagnement, du mel comme na mu meloon. léegi dëkkuwaay yi màgg nañu, melting pot am na, jaxasoo am na diggante jullit ak ku nekkul jullit, jigéen ak góor, góor ak jigéen. àddina bi jaxasoo, ñi jógee France ñëw jaxasoo fii, ñi jóge Amérique, ñi jógee fu ñu mënti jóge ci àddina bi. donc loolu la ñuy wax melting pot. ay frontières yu tijjeekulul ñëpp daje di jëflante, di demlante, di dikkalante. ci biir loolu nag mu am ci ñoo xamante ne ni dañ ciy dund loo xamante ne ni dootuñu wóolu, moo xam tubaab nga, moo xam ku weex moo ko def ku ñuul, moo xam ku ñuul moo ko def ku weex, moo xam léboo ko def séeréer, moo xam ghanéen moo ko def ivoirien, moo xam ba léegi ñu ne moytu leen, bu kenn wóolooti kenn. bu ñu demee nag ba nekk ci jamono boo xamante ne nii mënuñu gérer expérience boobu noonu, parce que am na loo xamante ne ni moom laa dund, ma ne léegi bu kenn wóolooti kenn. walla mu am sa mbokk boo xamante ne nii def na la naka sonu du noonu, man ma am sama mbokk boo xamante ne nii def na ma naka du noonu, ma ne kuy rey say mbokk say noonay jëkk a jeex, ma ne kenn wóolootul kenn, dëkk bi dafa toj. mu nekk ay baat yoo xamante ne nii dañu see bëgg a indi ay leeral rek yoo xamante ne nii mun na la jariñ ma, parce que tey jii nii amaana ba am na loo xamante ne nii man maa ngi koy bëgg a lijjanti muy di amaana ba yow
suñuy tànk dafay mën a daje li ñuy wax naan ñu bokk ab teen ñooy laxasoo ay kocc parce que si ni ñuy demlante fi ñuy dikkalante dañ fay daje si kër gi si mbedd mi si oto yi ñuy yuuxunte xeexante xuloonte ñu yaakaar ne ñëpp toj na lépp yàqu na déedéet fi ndox daan taa saa yi boo fa demee fekk fa teppa kon nag nañu delloo si waat suñu xel yi am sago te am imaan te bañ a jàpp ne àdduna bi yàq na kuy rey say mbokk say noonu dëkk jeex déedéet baat boobu baat bu yàqu la àdduna bi yàquwul fi ndox daan taa saa yi boo fa demee di nga fa fekk tepp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu